أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا batay mbokki jullit yi lii xasida goo xam ne gu am njariñ la bokk ci xasiday Serigne Touba yi nga xam ne dana wax ne koo xam ne xool na ko rek nam ne xool rek la ko def waaw yàlla dana ko musal ci ngumba musal ko itam ci lépp loo xam ne rek ay la wuy jëm ci bët yàlla dana ko ca musal te bay di tàmbalee wa xadimil oxra xala dunyaaka in kunta taaliban rida mawlaaka ba tey itam xasida gu ni wax xal bi ya xadd safa wa jismi suxixa wala adala saafiyan musaxaxa mi xasida googu sëriñ bi wax na ci ne loolu yaari bayit képp la mu yaari bayit yooyu nag ku leen xam ne saxal na leen di leen jàng waaw kan dana dem ba du aajowoo garab maanaam garab gu ni fajoo ba tey itam du aajowoo docteur teg si itam bu ko ñëpp bawoon maanaam moom xasida ga dana ko doy ab soppe maanaam bu demoon ba gisut soppe gisutut mbokk gisut kenn xasida googee dina ko dimbal dina ko doy muy xal bi xadd safa wa gis mi soxixa ba tey xasida goo xam ne da koo tënkee a'uuzu billah nga xam ne a'uuzu bil ilaahi sil wujudi mina soyaatini wa xayri juudi ba tey xasida goo wax na ne képp koo xam ne rek bëgg naa tàggoog sikki bakkanam sikki bakkan nag mooy yi lay teye manek sa borom képp koo xam ne rek bëgg naa tàggale koog yooyu ba manek boromam daal di am texe goo xam ne nag ak texe du ca topp mukk day texe ba faw kon rek nay faral di jàng xasida googee nga xam ne moom doon tënkee a'uuzu billaahi am texe goo xam ne daal ak texe du ca topp mukk rek nay faral di bëri di jàng xasida yi ñuy wax a'uuzu billaahi